noo ngi fi ñëwaat beneen yoon di dolli siyaar ak di dolli yees lu wëlëre ak di nemmeeku ci yéen liñ dëkk di nemmeeku jamono ju ne te duñ ko bàyyi di nemmeeku ci yéen te yal na yàlla warsagal nu ko tey nag ñu ngi fi ñëwee ci turu kilifa yi te moonu boole ñooy suñ sababu ñaareel bi tax yàlla da xamal nu bu dee ci wetu way juru haqiqiya muy Alaaji Aliou Ngouté mi nga xam ne moo ñu jur way juru max naa wi mooy Sidi Raji Bachir mi nga xam ne tey moo waral suñ jotaay bi ñëw mu mel ni ku nu dëddu te làqooñu ci gannaaw rido yi waaye bàyyi nag fu muy frontière muy jëmm ji ñu fekk fi tey di Alaaji Momadul Maay njabootu Sidi Raji Aliou Ngouté ca bopp ba Mouhamad Moustapha Jamaluddin ne ca ñu toftal ci jaam su soof si di Samsudin ak Abdul Xaadir ak mboolem seen rakk ya ñoom ñoo délégué waroon na ñëw nag ñoom ñëpp waaye ñu xamal leen ne bu leen nat ci njaboot gi demee dana doy sëkk wóoli si njaboot gi yëpp Alaaji May sag njaboot ak bopp njaboot ak Alaaji Aliou Ngouté sag njaboot la mu bokk ci ndono gi nga xam ne sa bay sa wayjur bàyyee na la ko ñoom ñëpp ñu taftaloo woon ci ron sa wayjur woowe ma daan leen fi ñëwal nag jamono june di fi ñëwal yi sama bopp ñoom ñu doyloo lool lenn ci ñoom di fi ñëw benn par benn tey jii lii sax gënalul leen woon ndax lim leen gënaloon mooy ñu jàppoon bis sàngam de xam nga nag njaboot gu tasaaroo dafa xaw a doy waar ñoom ñëpp nekk ñu segre waaye fuñ mën a ne ci biir dëkk bi segre lañ fa ne ndax la leen fa yóbbu loola mooy segre mooy Alaaji Aliou Ngouté ñu noon ne benn nag buum gu gàtt tënkale leen mooy li tënkale famille yu bari mooy bu mu whatsapp boo xam ne dañ ko tuddee famille Alaaji Aliou Ngouté ku Alaaji Aliou Ngouté jurut bokkoo ca famille boobu ku Alaaji Aliou Ngouté jurut bokkoo ca dugaluñ ca jabar dugaluñ ca goro dugaluñ ca jarbaat di tënk seeni wax di nas seeni kàddu lépp luy sosu ci kër ga sosu ci loolu ca biir kër googa ca lañ na seene nañu dajalee lu mel ni addiya wala lu mel ni paas yónnee ko Samsu mu demal ñu ci suñ tur wasal fa sunu jaal wasal fa sunu wël rek xam ne naka jekk moo ñu fa neel waaye dana gën ñu dem ma tooñ leen nag tooñ gi ma leen tooñ mooy bi xaalis bi ñëwee suma loxo rek démb ci takkusaan timis laa woo sëriñ Kadim mi ne ko na nga ñëw ñu dem te waroon a jàpp bis ñetti fan ba ñeent xalaatoon naa ko it ndax barki démb rek laa fi ñëw waaye ñëw gi ma fi ñëwoon bokkut ak ñëwab tey bi boobu dama ñëwoon généralement ségressé ko tey nag ma ñëwee kër Alaaji Aliou Ngouté waroon leen ko waxal ne ku am paas ñëwal fekk ma secret buñ ñëwoon may leen nañ xëy dem Daaru Salaam konoon dana ëpp nii konoon dana gën a taaru konoon dana be waaye ñoom it ñaawlu wuñ ko ndax li tax ñaawlu wuñ ko mooy doy naa leen sëkk représentant waaye man maa bëgg suma gannaaw gi gën a yaatu sëriñ bi la Alaaji Babou Sakho waxoon sa maam ja ñu di ko wax sa wayjur wa maa ngi ànd kuréel li wa ci laay bu def ci man yaakaar di jëf li laay ñaanal ñi ñu xam bu suwala waaw loola mooy li taal la boo xam ne sa maam jaa ko taaloon booyaloon ko joxoon isnu xaas Alaaji Aliou Ngouté mu liggéey ko ci askan wi liggéey ko ci njaboot gi liggéey ko ci xam wi bàyyi fi nag njaboot gu ndaw njaboot gi ràññeekuñ leen ci ay at ràññeekuñ leen ci wërsëg ràññeekuñ leen ci xam-xam waaye bëgg naa ñett yëpp ñu ràññi leen ci lépp ci ñoom nag ñu ngi fi ci kër gi leneen ci ñoom itam ñu ngi ci yeneen i kër waaye ku woon gannaaw kër gi it nga baat nga ko ci wet loolu nga xam ko mu leeral nañ képp ko Alaaji Aliou Ngouté jur xamel nga Alaaji Omar Ndaw xorma xamel nga Alaaji Bachir Ndaw xorma lenn ci ñoom nag ñëw nañ jokk fi kii ma àndat nii li ma doon junji kerek naan la doy nga ma seede ci sa baay mbooloo la àndatoon nag am na ñu doon laaj ma firi ko waaye laaju doon firi bi dafa doy seede gi waaye nag xaal bi tey na doon laaj ma firi ko 1993 laa ñëw sa baay jox ma isnu ma dem ay takkatumaat ma ñëw mu jox ma awraadul xaas yónni la yow jox la ijaaza ne la yëtal ma ko Samsu kon du ma lay ne xam naa ijaaza ci kër gi yow nga fekkee ko loolu mooy doy na ma seede Muntaxa kere ba ma koy wax lii ci kanam njaboot gi ma ne ko kii doy na ma seede ci baayam li tax nag ma indiwaat ko tey nag kerek ba nga xamee ne ijaaza boobu bayee nga ma ko nga dem kii ku ma jege la mooy Kadim kere ba mu yëgee na am na ijaaza la ne Tuuba laa ne de may masuma jébbalu masuma ñaan wir de ci benn tarixa waaye Daaru Salaam ma ne woon suma xel mi
waaye comme que yow am nga lijaasa te jëlee ko Darou Salaam dootuma dem Darou Salaam yow yaa ma jox wirda dootuma dem Darou Salaam yow yaa ma jox wirda kon maa la yëgal ni isnu ba ma sa waajur wa joxoon tàmbali naa jéetal ci jëmm ji nga xam ne mu ngi sàqar bi astaghfirullah salaatu vari la ilaha illallah te di bàkkoo ne maa ko jox te di ko sant yàlla moom ak lu bari ci njaboot ko la jëlee ngute yi ñoom nag dajale nañ seen weccet muy ab paas ñu jox ko sëriñ daara boo xam ne yelwaan dundee ci la ne ñu ne ko nag noo mën a def na nga dem Darou Salaam ndax ñun nañu waroon a dem bi ma jógee bëgg a ñëw nii ñu ne ma kañ ngay dem may leen tey lay dem ñu ne ma sëñ bi yow xër nga yi ñu fekkoon ne boo jotee suñu xaay nag ñuy wax ne bis sàngam ndax ñu fekk la fi may leen xas naa jóg de waaye nag bu ma ko yëgee woon nii bàyyi ko ba alxames waaye Darou Salaam xam nga fa alxames rek àjjuma bëgg a dem rek la tëlee dem toog loolu mooy li ma doon wax ne sëriñ bi jege naa ko lool waaye sëriñ naa ko lool néew na lu ma fi daan ñëw waaye xol bi mosut fee dañ di fi ñëw xol bi mosut dee di ñëw man ñi ma daan yedd yëpp dañ ma daan yedd ne Darou Salaam waroo fa di néewi tànk ñàkk bu mu la fa teree dem Alaaji Wu Sise mi ma wax ne moo doon suma seede ci ba ma jël wirda yootaloon na ma ne ma nag sa géej gi bëri ëpp na ma ne ko ñàkk rek mu ne ma sa baay jumaay Darou Salaam ji ba ko Alaaji man daw di rëdd di sas taalibe juróomi dërëm la ci defoon juróomi dërëm la ci defoon loolu yàgg na te dem na ba jamono dox yàlla ngi jox ko war sax ba mu defaat loo xam ne ñëpp foog ne ni mu rëdd jumaay jox ko tey bu ñuy compter jumaay yi Alaaji li nguri da wax am na ñu koy juumee ju Darou Salaam ji waaye maa ngi leen di fàttali ne ji Darou Salaam ji bokkul ci sër la jox man daw ko tabax ci wërsëgu taalibe yi Alaaji li nguri ci la bokk juróomi dërëm a ci duggoon waaye yeesal na ko yeesal juróomi dërëm Alaaji bu Sise moo ko wax la ci dugaloon juróomi dërëm la ci dugaloon ci jooju jamono waaye beesalaat na ko nag ci jamonoom beesal yeneen ci kër gi noona nag lañ bëgg nag suñ mbir beesaatee ko sa baay beesal nañu ci wàllu yàlla dafa am loo xam ne Alaaji Omar Dramé ko waxoon fii suma kanam ci ne bële boobu sa waajur waa ngi ne bii ñu di ko siyaare si Alaaji Omar Dramé bu ñoro mu ne ko nag yàlla ji doy na sa baay jox nañu yàlla ba tey waaye xaalis lañ bëgg ndaw ko ndaa jox ñu xaalis kere mu ngi wax bayit booba ci nasiati la waan wa kullu ma naalahu muridu minal barakat fal yattaqid annahu fayda minal barakat mina taxawaat waaw min barakat min daawaat tigi ba mu waxee bayit boobu dana ko ñooro maa fa dàq kër maa fa dàq jabar maa fa dàq lu ñuy lekk waaye nag yàlla ji doy na jox ñu xaalis li ma bëgg nag ci suma ànd ak yow ci wëlëre ci cëriñ ci taalibe te bëgg mu yàgg nag lool maa ngi la ñaanal yàlla nga yàgg fi fuuf sa rakk yi la lu yàgg sa ndonoy bàyyi feeñ ci yow say rakk cëru ci say taalibe cëru ci ñun ñu cëru ci lii mooy li nga xam ne nii ñëwee nañ ko fi tey waaw mu bokk loolu daal moom sëñ Karim suñu àndal nii mu sëñ Karim maa ngi lay bañ a présenté sax suma rakki bopp ji nga xam ne seen ab jàmm la moom Cheikh Omar Cheikhouna waaw mooy suñu njaata gi ci kër gi waaw mu ngoog nekk na fii jaxasoog yéen jaxasoog askan nekk seen ab jàmm waaye nekk suñu rakk ñun buñ ko xoolee ci Cissé ga ñoo ko moom waaye buñ ko xoolee ci ndaw ko ndaag yi na ko moom ñu fekk ko fi nag tëjloo ko liggéeyam ne ko nag yow la ñuy àndal ñëw buñ ñëwee ñu jax saafanteeg sëriñ bi ci kàddu yi waaw sëñ Karim doo bëgg a wax na waaye da nga wax ma ndigal du loore sëñ bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare kàddu yi du gudd ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax kàddu yi du gudd ñu ngi nuyu sunu mag ji ñu fekk fii di seexu kàddu yu gàtt lay doon sëñ bi di ñaanal sunu sëriñ ba sunu waajur wa yàlla na daje ngërëmal sunu borom ni ko Baye El Hadj Omar ñaane woon kero mu ne El Hadj Basiru daal liñ koy ñaanal mooy yàlla bu ko cat jiitu ne li mu waroon a def yëpp def na ko yàlla na daje ngërëmal yàlla kàddu yi gàtt la ñuy indi rek Serigne Samsu wax na ko ci diggante El Hadj Aliou ak El Hadj Basiru doy na sëkk rek Seexuna mii laa àndal ñu toog fii moom El Hadj Basiru ci boppam mu ne ma sa baay taawam di jamaal maa ko tudde
loolu doy na sëkk ci kóllëre mooy li sëñ Samsu doon wax. mu ne kero Alaaji Aliou kero bi soxna si yewee ko dafa ñëw fii ci Alaaji Omar Ndaw mu ne Alaaji Omar Ndaw woolu ko moom Alaaji Basiru ne ko àndal ak Habib ngeen dem wat guneeg Alaaji Aliou gile mu ne mu fon ne da koy jox tur mu ne tekk da ko déglu ba yàgg mu ne ko Basiru demal Seexu yaa ngi toog kero bi mu koy wax ma ne ko Jamaal mu ne ma du Jamaal de Jalaal waaw waaw benn tur wi la ñun ñooy wax Jamaal mu ne ma Jalaalu diine laa ko tuddee maa ko tudd waaw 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 keroog nii la ma ko waxee li sëñ Samsu di wax nii itam ci liggéey bi nga xam ne maa ngi koy def keroog bi nga xamee ne maa ngi Tuubaa ba sama xel bi nekk ci ubbi ko dama ñëw yow laa àndal keroog bi ma ñëwee laa xam ne sëñ bi mu ngi toog ci ruq bi waaye lu bari umput ko keroog la ma laaj garab yu bari am yu ma ko ci tontu am yoo xam ne tontu ma ko ci mu ne ma yow kon noonu liggéey ci garab ma ne sama xel mi xam naa ko waaye toog ak xaarif bu mel nii doon nangoo xam dara yi ma laaj rek ma ne ko sëñ bi xanaa ñu déglu la mu ne ma ndax xam nga garab gu ñuy wax fuyaar ma ne ko waaw xam naa ko de mu ne ma ndax xam nga njëriñam ma ne ko sëñ bi xanaa ñu déglu la mu tudd ma ca njëriñ ya mu ne ma xam nga jàngoro bu ñuy wax biir ma ne ko waaw xamoon naa ko de mu ne ma nu muy mel ma tàmbali junj noppi mu yeggalil ma ko kon loolu moo lay waxal ne mu ngi woon fii waaye kuk waaw kàddu yi du bëri ndax ñun mënuñoo wax sëñ Samsu wax na lépp waaye dañuy seede rek ci diggante sunu diggante ak sëriñ bi waaye digganteem ak Alaaji Aliou ku doon bàyyi xel njaboot ak Alaaji Aliou gi la ñun nag sunu buntu mooy kile di sëriñ Muntaxa moom la ñu booleel bu nu ñëwee Daaru Salaam amuñu fenn soxla ci moom la ñuy ñëw li ñuy déggante néew na waaye ab taalibe bu xooyee sëriñam paam lu ca war a topp moo tax duñ la ñemee woote téléphone bëggoon naa woote ma ne Alaaji Basiru tànk dew ma Daaru Salaam duma ko jaale kenn ci téléphone keroog ba mu wàccee ba tey xamul kenn koo xam ne wax naa ak moom ci téléphone jaale ko Alaaji Basiru dama ne tànk ñëwuma fi duma ko jaale kenn ci téléphone yàlla na daje ngërëmal yàlla ñu ngi leen di siyaare di leen wax ne fii wala ñu am ñu ngi fi delloo ci sunu bopp ñu ngi leen di jox sunu bopp di ñaan ngeen téel ñu leen ngeen téeñu yéen la ñu am ni ko Alaaji Aliou Ngouté waxe woon Alaaji Omar Ndaw fu ngeen ñu mën a dégg Daaru Salaam lañu xam fu ngeen ñu mën a gisit yéen ñu moom kaddu gu ngeen mës a dégg ñu wax it xamal na seen kaddu la duñ leen rëcc mukk Daaru Salaam lañ xam fii lañ nampé fii lañ ñu meññee fii lañ xam-xamuñu feneen doxkat lañ waaye fu ngeen mën a dégg rek xamal na njabootu Daaru Salaam ma fa dem Alaaji Aliou Ngouté keroog ba mu ko waxee Alaaji Omar Ndaw fa ne ko yow duhula ku ñuy tënk ndax borom njëriñ nga fañ lay tënk ñu ngi leen di siyaare jërë ngeen jëf ma gannaaw bu ma la dénkaatee njaboot ga ba pare Jamaalu Diin bi mu tudd noonu moo de sunu taaw kër moo de sama mag di magi gone yëpp dama ñëw fili xam na ko de Seydi Basir lu ko hump bëriwut ni ko kari waay xam nga ànduñ wax nañu ma doon wax na ni mu ñëwee woon waaye man ñëwoon naa fi mu ne ma ana Jalaal moom Jalaal lay wax moom Jalaal lam ja mu ne ana Jalaalu Diin ma ne ko Jalaalu Diin sama xel ne ci Jamaal ma ne ko Jamaal mu ne ma du Jamaal de Jalaal ma ne ko Jamaal la kere tax def naa loo xam taalibin ko di sidoom si ñam ndax li muy li ñëw werante mu ne ma Jalaal la ma ne ko du Jalaal de Jamaal la mu ne maa ko tudd Seydi rajo ma ndaw ma woo ne ma kaay dem secret soo demee nga xam ne ma Alaaji Usmaan Saaxu ngeen dem ba Casamance Alaaji Aliou Ngouté suma taalibe soxnaam wàcc na andi doom bu góor bu ngeen demee nga tuddee ko Jalaalu Diin ma ne ko kon day Jalaal dafa niroog Jamaal ñu ne Jamaal la mu ne bokkuñ de xam nga kere ba ma yeewee ko lan laa yéddee sama bopp dama fi yeewee ko ba dem doog a gimmi bi ma gimmee ma ne man de sëriñ bi suñu waxtaan bi gàtt naan dëgg respect ak xëyba waaye waroon naa gën a gudd ndax doon na ma bëgg a yee ci Jalaal ak Jamaal te continué wu ma ak moom waroon naa ko imposé mu waxal ma lan moo da Jalaal ak moo Jamaal
waaye ñun de suñ baay Jamal la daan wax sunu yaay yi di yaay Moustapha Jamal la daan wax ñun Jamal la ñuy wax waaye moom de Jalal la tudd de ama lu fi indi bi Jalal mooma nag kenn ki la moo da Jamalu diin moo da taw wala jël li ngute moo da suñu kilifa moo da suñ bopp yoon yi moo na yoon yi ci ndigalal ay rakkam ñu ñëwal ko fi sàkkul ko ñaan yi nag moom ci boppam moom Jalal mu ngi Ndofane fa la këram ne fa la xam makaan nekk fa ak soxnaam ak njabootam bàyyi ma secret nag bàyyi ma lépp foo xaw ci réew mi buñ ne Samsudeen moo ne ñu ne moo da taw wala jël li ngute moo da doomam ju mag moo ne ca kër ga moo ne ca njaboot ga loolu la ñëpp di wax waaye na leer ñëpp ne yam Samsu mu ngi laq magam muy Jamaaludiin xëccoo wut ak man dara weerante wut ak man dara fu ñu waxee mu ne ma Samsu yaa xam gune yi yaa mën a jëflante ak ñoom loo def rafet naa xooluma gisuma ko ma ne ko Jamal àdduna dafa gudd tànk te nit ñi fuñ mën a yàq mu ne ma man suma diggante ak yow ku ko mën a yàq newut ci ndax Samsu man de xam naa la te foog naa ne yow xam nga ma ne ko nag dal feeñ léeg-léeg mu ne ma yow neexal ci li nga ne rek bul faale kenn moo tax ma ne kii dafa mat a ñaanal ah la 5 bii passé ci muy 5 mars seeti naa ko këram ñu foog bokk fa waxtaan lu yaatu mu ngi Ndofane mu ngi jàmm téléphone am a ngi nii ñu ngi déggante waaye nag ñëw ci bopp njaboot gi di doxal ma mën a noppalu làqu loolu moo ma gënaloon waaye daf ma yenn sars waaw waaw moom daf ma yenn sars njaboot gi waaw loolu laa ci doon zara kooku mooy Moustapha Jamaluddin wala Jalal man maa ngi naan Jamal sax waaye sëñ bi mu ne sëñ bi mu ne nañu wax Jalal waaye yaakaar naa du gaaw a tëj ndax ñun miin nañ Jamal xaj na bu ma sëñ bi tontoo danaa xam li ma bàyyi ma doon a tontu ci loolu sànniwaale naa laaj mu ngoog mbooloo mi Seydi Mahi mu ne mu ngi leen di nuyu bu baax mu ne di ko dalee ci Jalaaluddin muy seen mag jaarale ko ci yow mii di Samsudin ba ki nga xam ne moo ci gën a ndawe ci njabootu Baye Alaay Aliou ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di njabootu Seydi Basir ñoom ñëpp it ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen wax ni ahlan it wa zahlan wa marhaban ñu ngi leen di dalali fii nga xam ne mooy seen kër mu ne yéen fii mooy seen kër fii ngeen xam seen baayit fii la xamoon mu ne lim daan jawlu bari na lool fu mu taxaw ci réew mi xamut fu ne taxaw na fa waaye fii moo doon léppam yàlla it dimbale ko woon lool may ko wërsëg woo xam ne liggéeyal na ci yàlla liggéeyal na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal ci tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane liggéeyal ci sëriñ ba muy Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw bi sifa xaasa lim xam ne moom la liggéeyal sëñ Omar Ndaw fa liggéey ba dooree li nga xam ne moom lañ ko ci nettalil mu dégg ko ci way juram mooy li nga xam ne moom la njëkk a am ci buntab xubbeekoom mu ne bim ñëwee lim njëkk a laajte mooy li sëñ bi amee ci bor ñu jox ko kayam bi sëñ bi fu mu mosoon a lépp daf ko daan bindi mu jël kaye bi képp koo xam ne sëriñ bi amee noonu la bor moom moo sol daalam dem ba ci yow mu fay la bor bi bu fayee effacé ba kaye bi jeex tàkk mu ne xam ne mu ne dañ wax ne sax bi mu koy def sëriñ bi yëgut ko waaye bi mu ñëwee bañ wax sëriñ bi mu ne ko sëriñ bi ne ko su ma doon jaay jënd nga ma te mu ne ko su ma doon jaayit njëgg seer lañ may jëndee waaye ni ko noon yow jënd nga ma yow Alaaji Aliou mu ne loolu goreel nit la de mu ne wax ko kàddu yoo xam ne
ñëpp xam ne kii dootul ñàkk dara ndax buntu wërsëgam foofu la hubbeekoo ci la commencé nag di liggéeyal sëriñ bi sëriñ bi denc lu Alaaji Aliou benn secret lépp loo xam ne xam na ko ci wet ak yàlla wax na ko Alaaji Aliou mu ne ndox ni mu doon dundee ak moom ñëpp xam nañ ne kii am na lu nekk ci moom njabootam gi yëpp comme ni nga ko waxee mu ne jamaalu diini moom mu ne Seydi Basir moo ko tudd moo Seydi Habib waaye njabootam yëpp ñi nga xam ne fekk nañ sëñ Omar Ndaw di dund ñoom ñëpp sëñ Omar Ndaw moo leen tudd mu ne kooku taalibe xaas la nu taalibe di mel ci kër sëriñam moom meloon na ko moom nu sëriñ di mel ak taalibe it meloon na ko ak sëriñ Omar Ndaw mbokk jamonoom yëpp jamono Alaaji Aliou yëpp ñëpp ñu xaji ci njabootu sëriñ bi kenn ku ne jox na la billet màkk nga dem aji mu ne góor muy jigéen mu ne xam naa ne Baye Mansour rek moo ci génn su dul loolu it jarbaat képp kuy jarbaatu sëriñ bi ak mbokki sëriñ bi ak jege ñaale sëriñ bi ñi ci dem ñëpp màkk ci loxoom lañ jaaree moom dem màkk moom Alaaji Aliou li nga xam ne moom la tabaxit ci ay juma yoo xam ne dañu xaju ci kër gi jamonoom loolu kenn mënu ko lim ñi nga xam ne it ay mbokki boppam lañ dëkk yañ ne juma yooyu yem fa tabaxit kenn mënu koy lim kon kooku suñ naan liggéeyal yàlla ak liggéeyal lislaam lim ci def kenn defu ko ji loolu nag ci wasugu sëñ Omar Ndaw la ndax sëriñ dana dund ju am sax taalibe bu man loolu moom nag sëñ Omar Ndaw yàlla wërsëgal ko mu dajeeg taalibe bu mel noonu di Alaaji Aliou yàlla may ko wërsëg mu tabi hit ci wërsëg wi lool wërsëg wi nag dafa yiir lu bëree bëri waaye li nga xam ne moom la làmboon ci xam moo xëpp fuuf lim doon xam ci alal li nga xam ne moom la ko yàlla defaloon moom Alaaji Aliou ci mbiram xam-xam ci ulum ak irfan moo xëpp fuuf li nga xam ne moom la ko yàlla joxoon ci alal waaye mujj gi alal gi rek lañ doon gis bëri na ñu ànd ak moom biñ fi xam ne moom jógee na fi ñoom dañ doon réccu ndax ñoom liñ toppoon ci moom moo gënoon a néew fuuf ci moom lële it am ñoo xam ne perte nañ ko ña nga xam ne xeewoon nañ ci ba léegi ñoom seen affaire mi ngi baax mu ne kon kooku sëñ Omar Ndaw jógee koo fi bayee ko it njabootam nam meloon ci sëriñ bi soppiwut ci dara noonu la meloon ci njaboot gi dara la ci soppiwut ci bëgg ga ci joxe ga ci tabe ga ci yaatu gi mu dem a dem a dem ba moom itam mu jógee koo fi yàlla ba def it mu bàyyi fi ay njaboot mu ne njaboot googu ñoom it xeñtuwuñ lu dul yoonam loolu nag moo indi lii ngeen def tey lii ngeen def mu neex ñu lool mel ni tey la ko talee ci jamaal ba ci ka ci gën a ndawe mel ni ñoom ñëpp ñi ngi bokk teew ci seen kër gi kenn ci yéen rek su ñëwoon dafay doy sëkk ndax kenn kooku ak ñi ñëwul ñëpp benn jëmm ngeen ndax yéen mënu leen a tàggoo kon benn jëmm jooju ko doon daanaka dayoon na sëkk ci ñun de ñun dayoon na benn jëmm ci yéen kon yi ñëw ni yéen ñi ñëw nii ak ñi ñëwul ñëpp nañ ba xel ne ñoom ñëpp ak ñun saafu wante ànd nañ ñoom saafu wante nañ ñi ñëwut képp koo xam ne daal njaboota Alaaji Aliou la mel ni ñëw nga bañ saafu wante ak yow jaale si ñu sëriñ bi muy koo xam ne tamit ñun ñëpp ñoo ko bokk dafay wax ne ñun jullit yëpp
ñoo bokk Seydi Basir rawatina nag yéen ñi nga xam ne sëñ Omar Ndaw moo leen njaboote Alaaji Aliou moo leen njaboote yéen kenn jiituwu leen ci kenn ëppluwu leen ci ñun itam ñu ngi wëlbatiku jaal goo ngeen ñuy jaale da leen ko jaale da leen wan ne nii ñoo ko bokk ni ngeen ñu wanee ne ñun ñoo bokk Seydi Basir ñu ni ñu wanee ne leen yéen ñoo bokk Seydi Basir bu nit ñëwoon xem ci yéen ci jaale te yegg siw ci yéen sax doy na sëkk ndax ñun xam nañ diggante bi bu baax a baax niñ meloon kon nag sant nañ leen bu baax ci ñëw bi gërëm nañ leen bu baax it mu ne Samsu boo demee nga jotal njaboot gi ne leen kóllëre gi ñun ñoo ko mën a wéyal te incha allah danañ ko wéyal fi nga xam ne foofu la kilifa yi yemoon ñun nañ ko jëlee foofu continuer ko téye ko ba mu dëgër xam ne it benn buum gi rek la buum googu bu rewenti ko ci ñun ñi fi nekk la te yaakaar nañ ne buum googu du rewentiku de buum gi fañ ko fas buum gu dëgër la buñ sàggan mukk bam rewentiku buñ sàggan mukk bam rewentiku nañ téye buum gi bam dëgër de mu ne àdduna dox moo fi ne ak toog kii moo ne ci kër gi ña ca jas ñi ngay dox waaye terewut ñoo bokk lépp mu ne dox bi mënatul ñee yóbbu fenn ndax xol am na fu mu toll caaxaan du ko soppi de mu ne nag fu ne la ñuy dem de waaye sëñ Omar Ndaw moo daa wane xol boo xam ne xas naa ci toog booba xol beneen xol keneen dootu fa xaj moom mënta bokk ak kenn ci benn xol loolu nag doy na yaakaar ñun nag yaakaar nañ ko ci yéen fépp fuñ leen gis xam nañ ni ñun ngeen fa nekkal waaye ñun it fu ngeen ñu gis xamal leen ni it ñun it yéen lañ fa nekkal nit ku ne daal mbindaanu morom kala rek nit ku ne mbindaanu morom kala ki ci kër gi ki ci naaj wi lay liggéeyal ki ci naaj wi it ki ci kër gi lay liggéeyal lépp ci dimbalante rek la kon nañ dimbalante ci xiiw dimbalante ci bëgg sëñ Omar Ndaw dimbalante it ci bëgg ñim fi bàyyi boobaa bu ñaane yàlla dana gën a yombal lépp mu ne Alaaji Aliou li nga xam ne moom la ko yàlla mayoon yàlla na ko yàlla jóor ci njabootam buy xam gi buy warsak wi buy mbaax gi buy tabe gi buy njub gi lépp yàlla na ko yàlla wëlbati sotti ko ci ay njabootam daal kenn ku ne ci yéen mën naay nekk Alaaji Aliou yàlla mën na ko yàlla na ko def yàlla mi nga xam ne moo defoon benn Alaaji Aliou ci kër sëñ Omar Ndaw kenn ku nekk ci ñoom njaboot góorle mën na koy def Alaaji Aliou te du ko wàññi dara du yokk ci nguuram gi du wàññi ci nguuram gi dara kon nag yàlla nañu yàlla defal loolu def hubbeef ci njabootam xalal gi newoon ci moom ak xam-xam gi ak njub gi lépp yal na yàlla boole ko sotti ko ci njabootam ñoom ñu ngi yëngatu njaboot gi bëgg nañ it la baax waaye yal na yàlla defal leen xiw ci yëngatu wi bi jaayi sayyidil wujuud sallallahu alayhi wa sallam mu ne wasak sëñ bi yàgg na koy ñaan de sëñ Basiru yàgg nay ñaan ci kër gi wasak de ñoo xam ne mel nañ ni Alaaji Aliou yàgg na koy ñaan de te ñaan góole yàlla nangu na ko de waaye yàlla bu mu génn ci yéen it de yëngatu sa xamut mu ne dara du ñëw de mu ne alal lum bëri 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 balaay ñëw dana am fu ko yàlla sabab yëngatu boo xam ne ñu ngi koy yëngat jaru ñuy xeeb de lépp buntu hubbeeku la waaye yàlla na yàlla defal ñu hubbeef de loo xam ne nee na ci suñ xol yi
muy seen liggéey baay bi nañ ko continuer wërsëg moo man loolu ak wét ak tal yal na yàlla joxe ñu wërsëg yal na yàlla jox ñu wér yal na yàlla jox ñu tal bi jaayi sayyidil wujuud sallallahu alayhi wa sallam fas ñu ngi fasante yéen kóllëre ci yàlla fasante yéen kóllëre ci suñ maam fasante yéen kóllëre ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne daal moo nekkoon ci diggante bi ñu ngi koy fas ak yéen de yàlla na ñu ci yàlla jàppale ñun ñëpp li nga xam ne moo nekk ci suñ xol yi ak niñ ko bëggee yàlla nañu ko borom bi defalee noonu bi jaayi sayyidil wujuud sallallahu alayhi wa sallam seen yoon wi la ngeen ñëw jaale la ak ziyaara waaye si ngeen fi jógee yàlla ngeen xam ne ñëwoon ngeen fi de loolu la ñuy ñaan de bi ngeen fi jógee yàlla ngeen xam ne ñëwoon ngeen file yàlla bu ci réccu am de yàlla na nekk buntu hubbeeku ci yéen de yàlla na nekk buntu hubbeeku ci yéen ñi ngi koy ñaan ci hormaay suñu maam Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw ak maqaamaam ak hormaam ci diwaanu haarifiina barkeem ak la nga xam ne moom la fa am ñi ngay ñaan ci barke boobu seen ñëw gile yàlla na nekk bunta hubbeeku ci yéen su ngeen fi jógee yàlla ngeen xam ne it ñëwoon ngeen fi loolu lañ bëgg de yàlla nañ ko borom bi defal bi jaayi sayyidil wujuud sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw gërëm nañ sant nañ suñ xol yi sedd na bu baax lii ñoon ñoo ko bokk de wane ngeen ko it jërë ngeen jëf ñi ngeen nuyu Jamaal di la nuyu yow Samsudin yow mi nga xam ne yaa ko toogal foofu la ci kër ga di nuyu it seen rakk yi topp seen ginnaaw yëpp ñu ngi leen koy jaale di ko jaale mboolem jullit sëñ Basiru ñëpp ko bokk de keroog bi nga xamee ne jógee na fay léegi bët bu set dana am ñu fi ñëw ñoo xam ne ñun tax duñ leen xam waaye ku ci wax daay mel ni yow rek la sëñ Basiru seqatoon dara bët bu set danañ xam bind bu bees boo xam ne ñun xamuñ ko woon loo xam ne xamoon nañ ko wala loo xam ne sax xamuñ ko woon loolu nag mbiram yàlla la yàlla soo ko fi neeyalee sa mbir daay yaatu de te kenn mënut a ndar képp lépp ñëpp ñoo koy séddoo ñii jël lii noonu lañ ko gisee de moo tax bët bu set danañ xam bind bu bees ci moom sëñ Basir ñu koy sante yàlla da ko sante it nit ñi nga xam ne ñi ngi ñëw seqoon ak ñoom te xamuñ ci it benn kañaan ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax loolu ndimbal la si ñun yéen tamit lépp li ngeen war a def ngeen ko waa Segri yëpp ñëw nañ fi ñëpp dëkk ba yëpp mu ne du wax taalibe yi sax waaye dëkk ba yëpp ñëw nañ fi le bi sifa xaama la yéen ngeen def nag bi sifa xaasa muy njabootu se alaya li ngute kon dafa mel ni yéen ñëw ngeen ñaari yoon sant nañ daal seen ñëw gi lool gërëm nañ it ñëw gi lool di ñaan yàlla jéggal ko jéggalit képp koo xam ne jaale na ko jéggalit mboolem jullit bi jaayi sayyidil wujuud sallallahu alayhi wa sallam du ñaan yàlla bu kanamam fitna yàlla bu gannaawam fitna loolu ñëpp a ngi koy ñaan ki nga xam ne mooy kalifa gi di xalifa Cheikh Mahamadul Habib ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko wét yàlla na ko yàlla may yàgg bi jaayi sayyidil wujuud sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw jërë ngeen jëf Cissé jërë ngeen jëf kontaan nañ bu baax Samsu jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf kay sëriñ bi maaye ndaw kii maa ko xeeb ci ak dalam Seydi Nasir ak i rakam defal jullit ñi bañ gërëm kay sëriñ bi maaye ndaw kii moo ma xeeb ci ak dalam Seydi Nasir ak i rakam defal jullit ñi bañ gërëm
lu tiis a tiis te metti lool njaboot gi dal ba xéeme lool wane ca cër yu màgg lool yuñ doon ne moom ci ak mayam lu tiis a tiis te metti lool njaboot gi dal ba xéeme lool wane ca cër yu màgg lool yuñ doon ne ñoom ci ay mayam